salaamaaleykum la famille salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum Gambia di nuyu ñëpp di bëgg ñëpp di leen siyaar di leen teewlu naan leen dal leen jàmm seen chaîne famille 221 TV ak seen frère le Sénégambien boy su Mister Thiam comme daf gars yi ñu ñëw ci benn chronique ñëw ci benn débat ñëw ci beneen wax sa xalaat ba léegi ñu wax ci nga xamante ni mooy la coalition Yewwi Réew mi bi nga xamante ni mën naa ne lancé nañ ko démb après que yenn chef de parti chef de mouvement yi bi ñu signé charte bi nga xamante ni moom mooy charte bi tënk li nga xamante ni moom mooy coalition bii di Yewwi Askan Wi gars yi mais mu am lu ci doy waar loo xamante ni gars yi dañ ko cee seetlu wala boog dañ ko cee gis benn doxalin boo xamante ni dafa jóge ci à la personne Bougane Gueye Dany Bougane Gueye Dany gis ngeen démb dugg na benn instant mu génnaat ba Khalifa Sall je pense sax moo ko téye bon wala boog moo wax ak moom ni nu mel bon mu nekk loo xamante ni dafa gën a yokk xar mi karaw su man lu tax may leen dafa gën a yokk xar mi karaw moo di avant que sax ñu lancé coalition bi Bougane Gueye Dany gis ngeen ñëpp ñu ngi doon wax ni que est-ce que nekkul ni moom mooy doon mburok soow bi Gloria bi Macky Sall la doon wax Macky Sall mi doon naan mburok soow mi di Idrissa Seck rejoindre le camp de Macky Sall la coalition Benno Bokk Yaakaar Macky Sall dem na Thiès bi mu demee Thiès bi mu ñuy wax ba ne mburok soow mi xaw ma mburu mi jaxasoo na ci soow bi xaw ma soow mi jaxasoo na ci mburu mi mais Gloria bee ngi ñëw ñëpp ngi doon wax nag est-ce que du Bougane mooy Gloria bi bref ñu jóge ci loolu ñenn ñi même yenn commentaire boo koy lire sax li ñuy wax mooy la personne Bougane Gueye Dany wóolu wuñ ko quoi ndax peut-être dañoo am xel ñaar ci Bougane Gueye Dany ñenn ñu ngi naan est-ce que du Macky Sall lay liggéeyal ci suuf mais man gëmuma boobu thèse peut-être li ma jàpp ni mooy Bougane d'après signature bi nga xamante ni def na ko parce que ñëpp signé nañ ni que ñoom d'accord nañ ànd ñëpp bokk ñëpp li ñu signé mooy ni que d'accord nañ ànd nañ ci coalition bi jox nañ seen kàddu ni ñu ngi ci coalition bi sax ci sax waaye Bougane moom dafa ñëw signé sous réserve maanaam daal man ci gàttal ci ni mu ko comprendre yi dafa dugal benn tànk teg benn tànk ci biti maanaam daal dugg na waaye bu demee ba gisatul loo xamante ni doy na ko mu génn tranquillement ñenn ñi nag nee nañ dugg bi mu dugg démb bi mu defee son entrée jëkk saa mu génnaat c'est parce que couleur yi mu gis couleur yi peut-être ci la àndul wala moo ko neexul wala boog bon am na sikki sàkk wala am na lu ko nakari ci couleur yi bref man ma jàpp ni couleur yi warul mën a am problème dans la mesure où du Pastef rek mooy couleur moo am couleur vert PS bu Khalifa Sall bi nga xamante ne Khalifa Sall ci la bokk vert la pur am na vert blanc et bu ñu jëlee vert jël blanc jël rouge pour man symboliquement parlant am na lu muy signifier xaw ma nag ñoom seen critère lañu choisir seeni couleur mais pour man vert blanc rouge am na symbolique bu am solo bu am important par exemple bu ñu jëlee couleur vert kenn du werante ni que mooy couleur bi nga xamante ni c'est la couleur de l'espoir vert dafay joxe espoir kon coalition bi bu ñu indilee couleur vert mën nañu lancer benn message au Sénégalais booy wane ni que war ngeen mën a am espoir ci ñun wala boog ñun ñi nga xamante ni dañoo booloo former coalition bi am nañ espoir ci ni ko mbooloo bu war a mën a dem la benn ñu ñëw ci rouge bi le rouge tamit li muy symboliser je pense bien que loolu ñu bëri xam nañ ko mooy ni que ku wax rouge wax la couleur du sang wax deret ku wax rouge wax li nga xamante ni mooy fighting kon maanaam ñoom bu ñu ñëwee ak la couleur rouge man li may suggérer ci couleur rouge wala li may jàpp ci couleur rouge bi mooy booloo lañ pare nañ pour booloo pour benn Sénégal xeex pour benn Sénégal kon pour man rouge boobu tamit symboliquement parlant am na lu am solo léegi bu ñu ñëwee ci couleur bi nga xamante ni mooy weex ku wax weex nag wax jàmm ku wax weex wax la paix kon man je pense que ni xaw ma nag ñoom seen critère la ñu basé wu pour jël couleur yooyu mais man d'après ni ma jàppee couleur yi symboliquement parlant pour man warul mën a nekk problème boo xamante ni Bougane Gueye Dany war na ko mën a am ak coalition bi léegi nag li am ba am mooy Bougane Gueye benn côté ñenn ñi ñu ngi koy séntu ci beneen coalition bi ñu naan la grande coalition bu gëm sa bopp xaw ma je sais pas coalition boobu noonu est-ce que Bougane nekkul ni dafa wax ak coalition boobu noonu ba pare mu ngi naan joxe nopp fële léegi nag nga taxaw ci digg bi di xool
nekk ci entre l'enclume et le marteau léegi da ngay xool fan moo la arrangé nga dem fa na jog mais nag pour man Bougane lii bu ko defee day tax sénégalais yi di gën a am xel mu ñaaw njott bu ñaaw ci moom mooy ni que ñëpp ñu ngi naan Bougane Gueye Dany du yàgg ci coalition bi ñëpp ñu ngi naan Bougane Gueye Dany dafay génn coalition bi ñëpp ngi naan Bougane Gueye Dany est-ce que du dem rejoindre coalition bi nga xamante ni jàpp nañ ne entre guillemets benn pàcc bu PDS bi mooy ñoom Pape Diop ancien maire de Dakar ak ay ñoom Decroix ay ñoom nu mu tudd ay ñoom Aliou Sall Aliou Sow du moins ay ñoom nu mu tudd Karim Wade est-ce que nekkul ñoom it dañuy waajal benn coalition parce que la grande coalition gëm sa bopp bi ñuy lam-laamee ni peut-être Bougane moo nekk ci kaw wala boog moom moo nekk ci boppu tëral boobu coalition pour man ñi nga xamante ne ñëwuñu peut-être ñooñu lay jëm rejoindre ci coalition boobu noonu et ça dafay nekk une mauvaise image pour Bougane Gueye Dany dans le domaine politique dafay nekk une mauvaise image pour Bougane Gueye Dany parce que tout le temps booy cuuc fii di capp fële wala boog boo fu la nit ñi di xaaree saa su ne boo fa ñëw rek am mandarga boo fa bàyyi gis naa benn commentaire sànq muy naan Bougane Gueye Dany lu mu def démb dafa xale bi c'est normal dafa reetaan lu mais booy xool tagay naan mais dëgg la wax en fait de compte doo xam Bougane Gueye Dany après moom ndax double tranchant la wala ndax moom dafa xamul fu muy taxaw wala ba léegi ndax dafa am problème ku koy conseil wala ku koy orienté politiquement parlant en tout cas daal mi ngi soog a dugg Bougane yaa ngi soog a dugg ci politique amagoo benn poids bu am doole bi politiquement parlant yow amagoo base bu dëgg kon pour man nga rejoindre yenn coalition yi nga xamante ni dañoo am doole am nañ taxawaay bu yàgg am nañ benn maturité politique pour man sa arrangement la Bougane Gueye Dany di nga si mën a jàng lu bëri di nga si mën a gagner tamit en terme d'expérience parce que coalition bi booy xool Khalifa Sall kenn du ko lam-laami ci mbirum politique Barthélémy Dias la même chose ay nu mu tudd comment il s'appelle encore Cheikh Bamba Dièye ñooñu c'est des douaniers dans le champ politique ñooñu ay de Mbodj ñooñu kenn du leen jàngal politique kon pour man Bougane yow nga rejoindre coalition bi même su fekkente ne coalition bi mettre nañu la au devant de la scène sax mais di nga si jàng lu bëri en terme d'expérience yow da ngay jàng lu bëri quoi en tout cas gars yi bon entre guillemets ñu ngi xaar ndax Bougane day génn wala du génn loolu mooy la question que tout le monde se pose comme d'hab yaa ngi sa canal famille 221 TV guys ak sa frère le Sénégambien boy Mr Thiam comme ni mu koy faral di waxee gars yi la famille respecte